Rahman Rahim, you are with Mr. Joom, and today's lesson is a new formation, a new training of these King Michel Thomas. Vocabulary, les 4 règles d'or. léegi yaa ngi ànd ak sa mbokk Ndiaga Dioum ci système bu bees bii nga xam ne benn buur moo ci jàngee anglais léegi niveau vocabulaire bi la lay indil nag les 4 règles d'or yi nga bëgg nga maîtriser ko ba ci njëkk mooy se détendre bul jaaxle nee na booy jàng. ci méthode bi mu lay jàngale c'est aussi de souvenir des mots que vous avez appris loo jàngalu ne bu la ko laajaatee fexeel di fàttali ko ndànk-ndànk nag mooy ñaareelu dénkaane bi ñetteelu dénkaane bi prendre votre temps et réfléchir bien avant de répondre nee na jël sa temps bul yàkkamti nga teelu ndànk nga tontu ndànk il est impératif de participer nee na cours bi nag njàngale bi yoon ñu koy jaare mooy da ngay participer dañuy muamala man ak yow ak règle 1 règle bu la njëkk a jàngal mu ne les mots terminés en ible ou able s'écrivent généralement de la même manière nee na waat yi nga xam dañoo jeexee ible wala able ci français sax laa bëggoon a wax ñoo bokk nuñ koy bindee ak anglais lu ci bari anglais français bokk nuñ koy bindee ok mu jox la exemple benn mot horrible français jàngul h bi am na h mais le h ne se lit pas anglais ak français bokk nuñ koy bindee pourquoi parce que ce mot est terminé par ible anglais ne horrible aywa sa booy joxoñ ismu ishara lil qarib sa ce mooy tollu haza ci arab wala hazi yi wala set su fekkee li ngay joxoñ dafa tàmbalee voyelle ci français set benn tee ngay def wala set bu fekkee mot bi dafa nekk féminin dafa jigéene ci français set ngay def ñaari te yooyu yëpp day tekk ci anglais ziz boo koy jàng day mel ni kuy wax daal bu am tomb ci arab ziz aywa mu bëgg laa wax situation moom it mook français bokk nuñ koy bindee anglais français bokk nuñ koy bindee français danaan situation anglais ne situation et français bi nga naan et verbe être lañ conjugué au présent simple 3e personne du singulier anglais ne is les comment dit-on en anglais cette situation est horrible anglais ne this situation is horrible mooy aal bii ñu nekkee nii ñu nekkee nii de naqari na nii ñu nekkee nii de metti na nii ñu nekkee nii de ñàng na loolu mooy tekk loolu ci wolof this situation is horrible aywa le h anglais n'est pas mieux ici fii nii anglais bi h bi dañ koy jàng horrible this situation is horrible aywa ñu ñëw ci to leave EAVE da ngaa xëcc kon xëccal sa dem xëccal ne day gudd ndax i bi da nga koy xëcc to leave muy tekki partir laisser quitter ñett yooyu yëpp lay tekki partir mooy dem laisser wala quitter to leave nga xam da nga koy xëcc wala to live di tekki habiter to live mooy sakana wala aasha ci arab to live muy dëkk dégg nga wala dund vivre to live live waaw to live kon l mooy comme life rek dund to live bu dee bu gudd bi nag mooy dem wala bàyyeekoo fi wala bàyyi fi dara ñett yooyu yëpp lay tekki partir laisser quitter aywa maintenant mooy al an ci arab al an mooy léegi ci wolof léegi al an maintenant français ne maintenant anglais ne now comme picc muy naaw wala njugub buy naaw wala tan buy naaw en anglais NOW rek ngay bind dégg nga bokkut ak now bi tekki laa bu dee now NO rek la mais naaw NOW muy naaw al an ay vouloir verbe arada to want je veux ni ñu koy waxee ci anglais I want mooy tekki uridu I want nga koy jàngee je veux partir maintenant mooy bëgg naa dem léegi nii anglais mu wax I want to leave now
et nu koy anglais di waxee et mooy wa ci arab mooy ak Inde lay anglais di wax Inde léegi soo bëggee boole kon cette situation est horrible et je veux partir maintenant cette situation est horrible et je veux partir maintenant this situation is horrible and I want to leave now this situation is horrible and I want to leave now ñu ñëw ci deuxième mot bi invisible ible la jeexee comme ni mu la ko jàngale woon ci horrible invisible ngay wax su boobaa anglais invisible français ne invisible anglais ne invisible parce que nu koy anglais di waxee because daa boole bii verbe être muy kaana ak cause bi tekki sabab kon ci nekkuk sabab mooy tolloog ci arab li anna aywa muy because pouvoir verbe pouvoir mooy tekki ci anglais kan mooy verbe pouvoir c'est un verbe défectif fi'lu naaqis la moom tout du ko jiitu tout topp ci ginnaawam je peux ay can wala ay kan bu la neex nga ne ay kan je peux mooy mën naa ne def astati'u je ne peux pas ay cannot mooy mënuma ay cannot bu la neexee forme contractée note bi sësaloo kan ay cannot moom lañ leen defal baynal qawsayni wala ay can't nga dindi no bi remplacer leen par apostrophe mu jox la ay can't voir to see mooy verbe voir raa aywa ça la ne remplace pas une personne bu fekkee wuutu fi nit it ngay wax ci anglais maanaam bu fi remplacer lu amul xel it ngay wax mooy ça wala le wala laa it dafay neutre su boobaa moo tax ma joxoñal le neutre aywa boo bëggee wax see ci anglais way wax it is mooy lii nekk na it is avec la contraction mooy da nga koo dëxëñ soo ko dëxëñee avec la contraction mooy idgham ci arab da nga effacer i bi remplacer par apostrophe mu jox la it is sans la contraction it's avec la contraction et kon mooy is ci anglais is je ne peux pas le voir parce que c'est invisible mënuma koo gis ndax da mënu su koo gis I can't see it because it's invisible I can't see it because it's invisible it's invisible moom boole ko def liaison it's invisible I can't see it because it's invisible I can't see it because it's invisible confortable anglais comfortable anglais foofu day soppi n bi def m moo tax anglais daan comfortable mooy ñetteelu baat bi ni jàng français ne confortable anglais comfortable m la def chaise luy anglais di wax chair lay anglais di wax chair français day def se anglais dindi se bi remplacé ko par r mu jox ko chair comme ça nu koy anglais di waxee like that wala that way mooy niki nii hakaza like that wala that way n'est pas nu koy anglais di waxee is not cette chaise n'est pas confortable comme ça mooy chaise bi jàppandiwut niki nii this chair is not comfortable like that foofu dama tëb like that bi sax like that this chair is not comfortable like that remarquable nu koy anglais di waxee remarkable anglais day dindi QU bi changé ko def ko kaa remarkable sœur nu koy anglais di waxee sister travail nu ko anglais di waxee work wala job suñ lay fay job lay doon su fekkee liggéeyu comme école wala yooyu work ngay wax faire nu koy anglais di waxee to do mooy fi'lu faala faire def soo ko conjugué maa di a fait comme passé composé ci français did ngay wax did un travail remarquable boo koy wax ci anglais wax a remarkable job ndax anglais naat mooy jiitu manangot a remarkable job ndax naat mooy jiitu manangot ci anglais a remarkable job doo wax a job remarkable mais da nga a remarkable job kooku règle la qaida da nga koy jàpp ton ta te votre vos yooyu yëpp anglais day wax yoo comme kum boo ko waxee ci arabe rek wala ka wala ki yoo lay anglais di wax ka ki kum kuma yoo lay anglais di wax ta sœur a fait un travail remarquable your sister did a remarkable job fi ñuy jeexale mooy moo adorable mooy sopplu kone gu nu sopplu wala nit ku nu sopplu adorable anglais lu mu wax su booba adorable ton bébé est adorable mooy sa doom ji dafa sopplu your baby is adorable nga daan ak sa mbokk Ndiaga Dioum yàlla na yàlla barkeel sunu xam-xam